asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk internet yi rawatina yéen ñi nga xam ne sifuru seen bi de Afia TV ñoo ngi fi nga xamante ni mooy ci Darou Rahmane ci ëttub ki nga xamante ni mooy Serigne Gallas Mbacké ñu fekk fi kenn koo xamante ni mi ngi bokk ci daayira Mafatihul Jinaan ñu ngi wax Serigne Cheikh Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni moo jëm ci daayira bi nga xamante ni mooy daayira Mafatihul Jinaan Serigne Cheikh Ndiaye maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi si Abdoulahi Mbaye ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax di la dalal mbokk yi nga àndal yëpp ak mbokk yi suivre di ñaan sunu borom yàlla na leen defal tawféex yaatal liggéey bu baax barke Sëñ Tuubaa. suñ bëggee xam daayira bi nga xamante ni mooy daayira Mafatihul Jinaan kañ lañ ko sos. jërëjëf sëñ Abdou daayira bi ñu ngi ko sos ci diggante 2003 ba jàpp 2004 ci diggante yooyu nga xam ne moom la ñu nekkoon fii ay tuut tànk. booba nag ci at yu néew la ñi nga xam ne ñoom ñoo yore daayira bi tey am ndax booba daanaka ñu ci baree bari ñi ngi ci seeni kër waajur di jàngi ak a ñëw ñii nekk ci daara ja ànd ak sëriñ bi di liggéey mu di leen toqantal ci ak taalibe ñi tàmbali woon foofa mu leen doon yar ci ak taalibe ak di leen ci defar ba tey jii ñu màgg te noonu la daayira bi doxee incha allah ba agsi fii mu agsi incha allah. muy daayira boo xamante ni daa may ñu ko seq ñëpp fi lañ nekk ci dëkk bi Darou Rahmane wala am na ñeneen ñu fi nekkul ñu nekk ci biti. waaw barakallahu mu mel ni kon daayira bi ñu koy commencé ndaw yi nga xam ne ñoo ko seqoon fii ci dëkk bi lañ dëkk waaye dem na tey jii ba jur ay daayira yu baree bari fu mel ni Kër Mbay Fall Pout ak Touba Mbacké tey jii daayira bi law na ba dem ci gox yu baree bari ci barkeem ak barke sëriñ bi waaw. léegi daayira bi naka lay doxee ci fii nga xamante ni moo ci Darou Rahmane ak bu nekkee fii nga xamante ni mooy Dakar tamit naka lay programme bi doxee foofu. waaw macha allah mu mel ni comme ni daayira yi organisé yëpp di doxee rek noonu la daayira bi di doxee mooy am jëwriñ am ñu toftal ci jëwriñ yi am organisation yi nga xam ne daayira yëpp ñu ngi koy am ngir ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mel ni ñu ngi ciy nuyuwaale loolu sunu jëwriñ Sëriñ Modou Kémane moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ni daara bi yëpp ak mbokk yi nga xam ne ñoom la toftal ci liggéey bi nga xam ne ci ndigalal sëriñ bi itam ci la ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi ci fii ci Darou Rahmane nga xam ne moom moo nekk jëwriñ ji waaye itam bu daayira yëpp ni mu dajee fédération yi moom la sëriñ bi jiitalaat ci liggéey bi waaye daayira yëpp itam nangoo ànd ak moom ngir jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant muy ñi jàppale ko ci daayira bi bu baax a baax incha allah waaye daayira bu organisé la nag ak mbokk yi nga xam ne ñoo ko seq ci gox yi fasantikoo yi yëpp waaye teewut saasu bis yu mel nii ñëwee wala sëriñ bi woote tool yeeg màggal geeg yi aju ci xew-xew yi diine yi yëpp dañ ciy taxaw bu baax a baax incha allah. ndax si Cheikh Ndiaye daayira bi maanaam dafa tëngu ci ndigalolu Serigne Gallas Mbacké rek wala daayira bi maanaam dafay dox ci programme ëttu kër diine yëpp wala maanaam ci kër Serigne Gallas gi rek ci la ñu basé wu. waaw daayira bi nag du ñu wax ne dafa tënku ci kër sëriñ bi rek ndax sëriñ bi ci boppam moom moo yaatu moom tamit moo yaatal bëgg fépp foo xam ne taalibe ma nga fa wala nit ku yëngu ci lu baax tamit sëriñ bi ci loolu la leen xirtal ngir ñu ànd ci ak moom ci lu baax waaye nag itam kenn kilifa gi ci la ñuy dellusiwaat muy seen kilifa sëriñ Fallou Mbacké Darou Rahmane waaye ginnaaw loolu nag daayira bi tamit dafa ubbeeku ci côté bu nekk ci waa kër sëriñ bi surtout rawatina nag waa kër Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi ak fépp fu ñu mën a xewlee ndax sëriñ bi amu ci xàjj ak seen moom ñëpp la jël def ko ñu nekk ay kilifaam moom dafay wax ne képp ku mu bokkal sëriñ Cheikh nee na sab jaam la moom moo nekk ki la war a liggéeyal kon ay taalibeem itam du ñu mën a am xàjj ak seen ci kenn kilifa kon kilifa yëpp ci la ñuy ànd ak ñoom di liggéey macha allah. jërëjëf Serigne Gallas ñu nuyu rek ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ni këram la ñu nekk fi mu nekk nii muy kenn ci waa kër Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou ñaan yàlla suñu borom mu yokk ay leeram tax ñu si ay barkeem daayira bi naka la ñu dundee première màggal bi nga xamante ni ñoom sentir nañu ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Mbacké borom Darou Rahmane fekkiwu ko. barakallahu Cheikh Abdou xanaa wéet ak metti ak tiis waaye itam xel mu dal ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké képp ku ko xam rek xam ne moom nit la daan defar nit ci boppam la daan defar moo tax ba mu fi sunu borom jëlee ko fi ci coobareem itam taalibe yëpp am nañ xel mu dal ci ànd ak ki nga xam ne moom fi teg muy Cheikh Abdoulahi Mbacké ndax defar na ko bu baax a baax
yar na ko jàngal na ko jaarale ko fi mu ko war a jaarale waaye rakkam yëpp itam topp ci moom nangoo ànd ak moom Serigne Fallou Mbacké mii ci la bokk mu mel ni kon loolu dalal na xeli waa dëkk bi itam bu baax a baax waaye dalal na tamit xelu daayira bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñëpp di màggal si ndax ku gis tey ji kër gi ni nga xam ne noonu la xumbee ak noonu lañ ko organisé mu jaar yoon daanaka sax ren mënees naa wax ne lii nga xam ne moo fi am ren musu fee am waaye loolu nag li ko waral lépp Serigne Cheikh la ndax moom da daan wan nit ki ci boppam ne ko da nga war a xam sa bopp da nga war a nekk nit koo xam ne tamit foo nekk modèle nga war a doon ndax Serigne Cheikh modèle la woon ñëpp xam nañu loolu adduna bépp xam nañ benn mbindeef la boo xam ne ku Serigne bi waajal la daa mel ni dafa bokk ci wa ab la naa suriyatan tuddiimu al amal saali ya xadimu kon moo tax Serigne Cheikh ku mu yar defar la bu fi jógee itam dana mel ni yaa ngi toog ba léegi ndax moom dafay gëmloo nit ki boppam kon loolu moo tax màggal gu wéet lay doon ci gis-gis nag waaye ak xol waaye lu ñu waajal la bu baax a baax ndax ki nga xam ne moom la ñuy ciy jooy ku leen waajaloon la bu baax a baax macha allah si Abdou. jërëjëf si Cheikh Ndiaye Afia TV moo ngi lay sant di la gërëm.